gannaaw buñ sante yàlla julli ci Seydina Rasoul ñu dellu si waat nag ci suñu rajo bu mag bi nga xam ne vraiment mooy rajo askan wi di Mbour FM di rajo Issa Dior Sall at bu jot nag dañuy baaxoo di ñëw di ñaanal dëkk bi di ñaanal réew mi ndax dëkk nañu Sénégal waaye Mbour nag moo ñu ci gën a ñor ndax fii mooy suñu dëkkuwaay kon suñu ñaanalee Sénégal ba pare yàlla may ñu jàmm ci at mu bees mii ñu ñëw nag ñaanal suñu Mbour ñi nga xam ne fii la ñu juddoo fii la ñu màgge fii la ñu defee suñu lépp di ñaanal nag Mbour yàlla def ko mu doon dëkk bu réussir dëkk bu baax dëkk boo xam ne bii bu yàlla gërëm ci dëkk yi di ñaanal tam sunu directrice bi nga xam ne wax fa dëgg yàlla ba mu ñu yoree bante amuñ dara lu ñu metti ci moom baax na yaatu na yéwén na ñu di meilleur vœu nag ñëpp ñi nga xam ne nag ñu ngi ñuy dégg suñu fidèle auditeur auditrices yi ñëpp mag ba ndaw ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla di leen sant di leen gërëm ci at mu bees mi di ñaanal nag ñi nga xam ne nag ñooy suñu waay dawlu yi nga xam ne ñoo génn àdduna ci 2021 bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla xaare leen àjjana te ñi nga xam ne nag wax fa dëgg yàlla ñoo fi des fii njàmbarte taxul ñu toog ñeme taxul ñu toog yàlla ñu soxlaa gu rek bàyyi ñu fi te yal na ñu fi gën a bàyyi ñun ñi fi des ña jiitu nag jiitu ne yal na leen yàlla xaare àjjana yàlla defal leen yiw yàlla gërëm leen fa ñu nekk yal na leen gënal fii ñu jóge kon ñun ñi fi des ñi itam ñu des fi di leen ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jóge ñun ñi fi des 2022 bii yal na doon at mu sedd ci ñun at mu baax ci ñun at mu yàlla gërëm ci ñun ci baaxu yàlla ak màggaayam di ñaanal nag tam waa rajo bi yëpp am ndaw ba mag ba ndaw ñañ xam ak ñañ xamul ñëpp te ñu yeewoo ci rajo bi di fi liggéey yal na leen yàlla jox at mu neex atu naataange at moo xam ne mii yéen ñëpp yal na leen yàlla jàppale ba ngeen gis seen bopp ci année bii yàlla lafal ñu cat yàlla dàqal ñu seytaane yàlla defal ñu itam élection yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal mu seddu guy yàlla bu dërit tuuru ndax dafa doy daal dërit yi tuuru di tuuru 24 heures sur 24 ci affaire yal nañu yàlla may jàmm may ko ñëpp directrice it maa ngi koy ñaanal yàlla may ko jàmm defal ko yiw sama famille maa ngi leen di ñaanal jàmm yàlla defal leen yiw ci at mu bees mi yàlla buñ gis dara lu nu ragal ci baaxu yàlla ak màggaayam jërë ngeen jëf wasalaam